limu réaliser ni ci ay est-ce que modna 2 ans sax quoi fat lako def parce que liguey kat la won day enregistrer day il est prolifique quoi artiste la bo xamantene chaque semaine meuna def ay ñaar meuna def ay ñetti son lool non c'est pas donné à tout le monde xeyna lool moko indi fuma egg ni son bi ben jour la ko bind man fuck you yeen wa gazelle sen papa ñewati na ku mu metti ne ko ma tay diri kele wala allumette pétrole la wala cigarette ni ke bi bëgg ma fay feul ku la naxa da nga xone dama togo di xolé ko ci geeni bëgg ma baxal waxal dama tag ci ke mbp yow imbécile nga do jugge ci mbaxal waxal ko fi dakar rap me dama journaliste rapper fi dakar fenta journaliste dañu tok di lekati ni dem buñu gisé di wone ne dañu la bëgg ku sañon do existé fok sen système da nga ne système fok sen rap bi rep til tort na click bang fok sen système duma le site man dama xif dem dag may nan sa système bit sama talent la jay signé contrat man ci dayno rep til ma foko gen yekati deep anani def duma bay non kiko mom sax gaw man dayam khalis ko titel iphone 6 plus ak jack bamuy metti ño fa nekkon sa wa koñ xamnañu bu baax sañuma bay non ginaaw ray ma nego bekin ma nego dama fiar ci fuma dekk ma nego boy kero ma nego gaw ma kenn ku du nego yima wud yaga joxe ndegal clap clap for the bouche def til gamu ñu ku du ñago perera baram bu ma ci sen mom yi man kenn duma guddel te kenn duma terera kuma ne fokk yeen ñep fokk sen rap yeen ñep mere topal fole rapper yi ma sen baye fi ma len ëpp japp ñom ñep nego topal fole kuma ne fokk yeen ñep fokk label yi ci senegal yep nga ne topal fole tuy fa armé moy sen baye di way no boss you welcome ñi ci dess dañu télé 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 ñi ci dess dañu télé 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 ñi ci dess dañu télé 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 ñi ci dess dañu télé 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 ma nego il est prolifique quoi artiste la bo xamantene chaque semaine meuna def ay ñaar meuna def ay ñetti son lool non c'est pas donné à tout le monde ba ngay genné sa tép bëss niki tay daño tok at di def sa promotion du single du vidéo ken genné wul dara def sa photo profil wéré nga ndax succès bé la ëpp doolé xamé to si li pa kala son boy ya kan et puis quoi xana dak ño liggé man gëw man nday ay sorti lèche hey til ma vel nago gaay gamu ñu la ñu ngi sagane sa talent amul lenn luma ragal wax sama couleur ma taxono nopi ma dafa ko té bana nga genné mixtape mu genné def 15 nga genné sarax mu andi yusu melni def ndey gay ma genné mixtape mu bëgg disturb nga fogné buñu saga sa dé dina ci dugg hey hey man nga jëf day maté golo da fay maté fokk yu maté bu ma laacc ndaf dañ ma fay bu yaakaro né dama laako du ci ginaaw man falé ma jéji fan nga ma jëlé di sulay man fay ma nga joué ba armé I am the future yow yaangi passé mono conjugué pesant gay sa brigade non non amo kaje na la pamti pamti golo garde bi ndeysa miyeze miyeze kurban bi dal na miyeze bo ñema won rak do and ak 30 personnes boy est ce que sa xuri mu ngek yow boy bi ngay wor mi ngi resto and ak metisam di benno na bendo dem lay tim di xaka tay ndax damit ga demal nga jouer film indo ko ma ne fokk yeen ñep fokk sen rap yeen ñep mere topal fole rapper yi ma sen baye fi ma len ëpp japp ñom ñep ne nga topal fole ko ma ne fokk yeen ñep fokk label yi ci senegal yep nga ne topal fole tuy fa armé moy sen baye di way no boss you welcome ci ci dess dañu télé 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 ñi ci dess dañu télé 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 ñi ci dess dañu télé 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 ñi ci dess dañu télé télé Nigga wanky man, yeah Jeezy how my nigga, Ezo boy ghetto pussy, yeah I gumu nyulen man, and do my neck if you my GTA nigga, never, and my summer proper chef down the street man nigga, put me lair nigga, die la tie man, fuck you.